képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. kooku daal moo nga génn àdduna wax nañu ne dañ ko fekk foofu mu génn àdduna. bu fekkente ne jàppandi na mu ngi en ligne. mu ngi en ligne wax ñu mbir yi naka la demee. nañ ko dugal moo ci jokko bi asalaamaaleykum. maaleykum salaam. sëriñ bi tur wi nan la. Moustapha Niass Daara Khoudoss Touba. Cheikh Moustapha ñu ngi lay ziare bu baax a baax. maa ngi lay delloo ziar bu baax. mbir moomu nuy dégg ci jàkkay Ndiouga Kébé ji muy kooku ñàkk bakkanam lanu dégg te bëgg ci ay xibaar yu gën a leer nan la mbir mi demee. waaw mbir mi de ni mu demee nenn rek la. waa ji dafa ñëw ba ci foofu noonu jàkkay Ndiouga juste rek. soo jugee Daara Khoudoss. dem garas Daaru jàkkay Ndiouga moo ngi foofu. waaw. léegi koñ bi ngay njëkk a jot nag. ci sa ndeyjoor. non non sa càmmoñ boobu. càmmoñ waaw. am na fu ñu fi doon wax terrain medd. terrain. terrain medd. medd. waaw. Abdourahmane moom boo ko laajee dina ko xam. Abdourahmane waaw xam na ko. waaw léegi nag foofu noonu xam nga dafa nekk bayal quoi bayal bu yaatu. kenn dëkkul foofu ñi dëkk foofu bëriwul. mais nag dafa nekk mbedd moom parce que mbedd boobu boo xoolee tamit encore dem na marché jeewal. waaw léegi nag waa ji. bi ñu ko fekkee foofu dañ ko fekk mu toog. dañ ko fekk mu tëdd foofu boobu bu àcc liggéey. ci njëkk yam moom nee na bi mu egsee dafa fekk mu xaw na changé. yaram bi xaw na changé. léegi jamono boobu bu fekk naaj bi tàng. mu ne benn waay jàppale ma ko ma teg ko ci kër gi. mu ne ko du ma ko laal parce que problème laay bañ bu sàppoo ñëwee. après ci lañu wut morso muur ko foofu. sàppoo moo ko mujj jël si. mais nag photo nañ ko quoi photo nañ ko ba dugg ko ci ay téléphone. parce que xamuñu fu mu dëkk ba léegi nii dégguma benn information ñu ne feeñ na xam nañ fu mu dëkk. ba léegi nii. waaw ba léegi nii. asam nag moo ngi toll ci 40 ans 45 ans. waaw léegi kan moo ko fa jëlee sapeur pompier. waaw sapeur pompier ñoo ko fa jëlee. anam fu ñu ko yóbbu hôpital. non xamoon na exact ban hôpital lañ ko yóbbu mais ñoom ñoo ko fa jël si waaw ñoom ñoo ko fa jël si. baax na waaw. waa kay jërëjëf ci. am ne yaroon na ay pièces ci poos bi. bu fi dee yorul ay pièces aussi ñoo xam ne kooku ku am ñeent fukki at la jege ñeent fukki at moom moo mujjee ñàkk bakkanam foofu la xam naa ne mort naturelle la en général deeyu gaaw yooyu nag ay cardiaque moo koy def ak yenn yi. mais ñu koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana. képp koo xamante ne tamit gis nga sa mbokk boo xamante ne gisoo ko dem ba léegi mën nga def ut ay information parce que vraiment kooku noonu lañ waxee ne foofu la mujjee génn àdduna. ñu koy ñaanal yàlla xare ko àjjana buñ ci amee information côté police ak gendarmerie dinañ ko wax. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. kooku daal moo nga génn àdduna wax nañu ne dañ ko fekk foofu mu génn àdduna. bu fekkente ne jàppandi na mu ngi en ligne. mu ngi en ligne wax ñu mbir yi naka la demee. nañ ko dugal moo ci jokko bi asalaamaaleykum. maaleykum salaam. sëriñ bi tur wi nan la. Moustapha Niass Daara Khoudoss Touba. Cheikh Moustapha ñu ngi lay ziare bu baax a baax. maa ngi lay delloo ziar bu baax. mbir moomu nuy dégg ci jàkkay Ndiouga Kébé ji muy kooku ñàkk bakkanam lanu dégg te bëgg ci ay xibaar yu gën a leer nan la mbir mi demee. waaw mbir mi de ni mu demee nenn rek la. waa ji dafa ñëw ba ci foofu noonu jàkkay Ndiouga juste rek. soo jugee Daara Khoudoss. dem garas Daaru jàkkay Ndiouga moo ngi foofu. waaw. léegi koñ bi ngay njëkk a jot nag. ci
ci sa ndeyjoor. non non sa càmmoñ boobu. càmmoñ waaw. am na fu ñu fi doon wax terrain medd. terrain. terrain medd. medd. waaw. Abdourahmane moom boo ko laajee ñoo ko xam. Abdourahmane waaw xam na ko. waaw léegi nag foofu noonu xam nga dafa nekk bayal quoi bayal bu yaatu. kenn dëkkul foofu ñi dëkk foofu bëriwul. mais nag dafa nekk mbedd moom parce que mbedd boobu boo xoolee tamit encore dem na marché jeewal. waaw léegi nag waa ji. bi ñu ko fekkee foofu dañ ko fekk mu toog. dañ ko fekk mu tëdd foofu boobu bu àcc liggéey. ci njëkk yam moom nee na bi mu egsee dafa fekk mu xaw na changé. yaram bi xaw na changé. léegi jamono boobu bu fekk naaj bi tàng. mu ne benn waay jàppale ma ko ma teg ko ci kër gi. mu ne ko du ma ko laal parce que problème laay bañ bu sàppoo ñëwee. après ci lañu wut morso muur ko foofu. sàppoo moo ko mujj jël si. mais nag photo nañ ko quoi photo nañ ko ba dugg ko ci ay téléphone. parce que xamuñu fu mu dëkk ba léegi nii dégguma benn information ñu ne feeñ na xam nañ fu mu dëkk. ba léegi nii. waaw ba léegi nii. asam nag moo ngi toll ci 40 ans 45 ans. waaw léegi kan moo ko fa jëlee sapeur pompier. waaw sapeur pompier ñoo ko fa jëlee. anam fu ñu ko yóbbu hôpital. non xamoon na exact ban hôpital lañ ko yóbbu mais ñoom ñoo ko fa jël si ah. waaw ñoom ñoo ko fa jël si. baax na waaw. ok jërëjëf ci. am ne yoroon na ay pièces ci poos bi. bu fi dee yorul ay pièces aussi ñoo xam ne kooku ku am ñeent fukki at la jege ñeent fukki at moom moo mujjee ñàkk bakkanam foofu nag xam naa ne mort naturelle la en général deeyu gaaw yooyu nag ay cardiaque moo koy def ak yenn yi. mais ñu koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana. képp koo xamante ne tamit gis nga sa mbokk boo xamante ne gisoo ko dem ba léegi mën nga dem ut ay information parce que vraiment kooku noonu lañ waxee ne foofu la mujjee génn àdduna. ñu koy ñaanal yàlla xare ko àjjana buñ ci amee information côté police ak gendarmerie dinañ ko wax. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.